ci laaju Ibrahima Ndiaye Xalilullahi ni ko Baye Sarr di waxe ma ngay jëm ci taxawaayu Cheikh Mamadou Moustapha ginnaaw Serigne Touba ak eggale yéene Serigne Touba muy taxawal jumaa yi Touba jooju te booba ray bi eggagul Touba te matériel ba war a tabax jumaa yi ja lu mel ni fer ak ciment ak bant ya koy coffre ñetti matériel yooyu bari na bari goo xam ne ndax plan jumaay ji rëy gi mu rëy matériel boobu saxaar rek mbaa bato rek moo ko mën a yóbbu diggante boobu amul géej te amut raay te Cheikh Moustapha bëgg na lii Serigne Touba nisër ci jumaa yi Touba mu am te Cheikh Moustapha ak Cheikh Mamadou Fadel ñoo féete mag ci njaboot ak Serigne Touba gi te bëgguñu bëgg Serigne Touba yooyu dara fanaan ci àll ca la Cheikh Moustapha waxtaane tubaab bi ci plan jumaay ji mu wax ko li koy liggéey ci alal ak ci aw nit ak lañ leen di war a fay ak nit ñooñuy gasraay boobu la ñu war a dunde ak seeni jëmm sax nañ war a toll ndax il faut que kenn ku nekk romb 1 m 73 nekk ci digg dooleem nekk ci diggi wér-gi-yaramam te doon mbooloo moo xam ne kenn ku ci nekk weer wu dee lañu koy fay benn fistin du ca manqué te lañ koy fay payoor ba day takku lool te tubaab bi ne ko man tubaab bii nga koy jox ndax maa leen di fay wax ko condition yooya Cheikh Moustapha xam ne kon li war a jëkk am mooy yóbbu raay bi ba mu egg Touba yees doog a mën a nag tàmbali liggéeyu jumaay ji ndax raay bi mooy sëf matériel boobu war a liggéeyu jumaay ji lam ko laaj ciw nit Cheikh Moustapha indil ko te ci murit yi la ko jële sunuy maam sunuy baay taxaw woon liggéey booba lañ ko laaj ci xaalis addiyaay murit yi la woon sunuy baay sunuy maam ak i mamak ñoo taxaw woon liggéey booba mu indil ko mbooloo mu toll noonu moom Cheikh Moustapha indil ko alal ji toll noona ma di la xamal ne booba alal bariwut waaye amul dara genn ñëwante bu ci tubaab bi am ci digganteem ak Cheikh Moustapha ndax tubaab amut ak taalibe te it xamut dara lu bokkut ak la nekk ca plan këyit wa rek lay doxal ba ñu tànnee nit ña ñu di ko liggéey yow miy déglu boo ko dégloo sax da nga naan murit dëgg rek amatul nii raay bi jóge njaareem tëdd ba egg Touba ginnaaw sëriñ bi 1927 ba keroog ñuy samp jumaay ba di ko inauguré diggante boobu lañ ko tabax diggante boobu xam nga lu fi dox guerre 39-45 nga xam ne luy jafe-jafe na 39-45 ci diggante boobu ci la fi Cheikh Moustapha war a tabax jumaay ji ci la fi Cheikh Moustapha war a tëral raay bi te lépp loo xam ne saabu la tudd eau de javel détergent tissu yére tubaab yaa koy defar te ña ngay géer ba usine yooyu yëpp tëj te nit bu amee fukki fan te sanguwut ak saabu xasan su metti mën na ko caa dal ba egg ci loolu ñuy wooyee ràmm ba ànd ak jafe-jafe yooya ànd ak rafle ba ca guerre mondiale usines Europe yépp taxaw
industrie yépp taxaw lépp luy doxal dara les de jariñoo ba ca feer yooyee ñu tabaxee jumaa ja manqué mbaalu ci am day seer lool ba nga xam ne paj may jóge ca garabi docteur yi di ñëw ci nit ñu ñuul ñi lu mel ni saaboog ay détergents yi nga xam ne mënta ñàkk ak yére néew na ba nit dinay dox te day woddoo dara rek dem waaye booba tubaab bi moom nee na ko enveloppe bi ñuy fayee dara du ci manqué ca la Cheikh Moustapha waxtaan ak murit yi ne leen lii de moo nar a am murit ya tontu ko ne ko loolu ñu nuy fay payoor bu njëkk bi jox ko tubaab bi boo leen ko joxee ba mu fay nu ko sunuy enveloppe du nu ko teppi noonu lan la koy joxaate nga yulliwaat xaalis bi paqueté waat lépp balaa weer dee nga joxaat ko tubaab bi mu def ci enveloppe joxaat nu dajalewaat enveloppe yi joxaat la ko Cheikh Moustapha balaa weer wee dee benn payoor bu njëkk bi rek mooy wër ba keroog raay bi egg kenn du ci laalab dërëm kon nga xam ne murit am na dëgg murit amoon na booba noonu la murit yi def ba raay ba egg benn payoor booba mooy wër a ko wëraat di wër a ko wëraat ba keroog raay bi murit yi eggale ko nga xamaale ci tamit booba feebar yooyu ñuy wax ram ak yëkk a gën a métti yëpp daane xew te lees ko faje amutoon fees ko faje amutoon pexe amu ci woon nit ak lu woon ci xam-xam booba ci garabu wolof ba mën a faj ña daan feebar ci taalibe yi te tubaab bi boole ca ne ko ñii di liggéey raay bi kat dañuy lekk cere ju ànd ak ndawal di lekk ceeb bu ànd ak ndawal muy dund bu baax ba duñu lompoñ ci liggéey bi ñuy liggéey raay bi sëñ Fallou mooy yenu woon lépp ne ko luñ ko laaj ci mbirum wërsëg wu jëm ca loola banque Cheikh Ibra Fall ak Cheikh Anta dinañ ko yenu loola tamit dara mosu caa manqué waaye teewul feebar yooyu ba mu daan am te daan faat ñu bari ci taalibe yi waaye taalibe bu faatu keneen beneen taalibe remplacé ko noonu la amee woon moo tax na nga jàpp ne ni raay bi tëddee kat bay ga Tuubaa tamit taalibe yu bari faatu nañ ci diggante boobu es tëral leen suul leen ci diggante boobu raay bi daanaka mën ngaa wax ne rek taalibe yu bari ci murit yi diggante Njaaréem ak Tuubaa lañ leen suul ndax fu waay faatoo rek ñu daal di koy rob foofa noonu la amee woon njàmbaate googu nag Cheikh Moustapha wane foofu ak mat googu na nga xam ne ba léegi moo nekk ci sëti Sëriñ Tuubaa yi moo nekk ci sunu kilifa Cheikh Mouhamadou Muntaka xalifatul am nekk ci rakkam nekk ci sëtam nekk ci mbooleem mbakke yi ak mbusoobe yi ak mbooleem kilifa yi wàllu yi nga xam ne ñoo nekk ci këri diine yi ci Sénégal gépp bi nga xamee ne jamono yooye tamit loolu am na Sëriñ Tuubaa danoon Cheikh Moustapha boo demee ba am ñeent fukki at kenn dootu la yilif ba mu amee ñeent fukki at ma ngi ko fekk ci dëkk bu ñuy wax ñaaxeen Cheikh Moustapha ne tey dale altine saa ñeent fukki at de mat na te lii la ma bàyyi waxoon daal di wolu chauffeur ba départ ñaaxeen ne damaa gëj a gis saa bàyyi maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm kon naa fa jaar saari ji ko doog a dem njaareem ndax saam xel ne na yar ca la ma saa bàyyi waxoon sëñ Tuubaa yëg si fa naaj bu tàng ca Daaru Salaam maam Cheikh Anta di ko waaj a ganale mu ne ko aw ma toogaay damay daal di dem njaareem seeti saa bàyyi sëriñ Tuubaa maam Cheikh Anta joxe ndigal baa ak baa banjooli la ko doon ganalee nekkoon nañ ko defal ci oto bi mu yóbbaale ba Cheikh Moustapha yëgsee njaareem timis a ngay waaj a jot fanweeri minute te koo jot ma ngi fa yëgsi bisub talaata fanweeri minute moo tee julli timis jot Cheikh Moustapha ak tàngoor wi mu jubal këram ca njaareem soppi yéreem wëlbati yéreem waajal waxtu wi nit ña ñëw di siyaara sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana fekk ko fa ne ko ku tedd ki day tey jii la talaata jant ngi waaj a so
waaye altine ba léegi day gisuñu ko. yàlla def Cheikh Moustapha di boromam xel daal ne teg jiite njaboot gi bañ julli timis mu roccee ko ànd ak Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ak Serigne Khary Dieng ak Serigne Makhtar Sylla ak Serigne Takko Diop mi nettali kaddu yi ma lay wax te moom dong la Serigne bi bàyyi woon mu di ko jege egg fa bërëb ba ba ñëwee ba ca baraag boobu ci Bokkatal Mubaraka jàkkaarloog juma yi njaarim ji Cheikh Moustapha ne Cheikh Takko Diop Cheikh Takko sëriñ bi moom anamu Cheikh Takko ànd ak moom ba fa buntu baraag ba ne ko fii de laa ko mujj gise kañ mu ne ko altine ca lu jiitu tisbaar Cheikh Moustapha dellu ginnaaw Cheikh Takko ne ko boobu ba léegi nag yënguwut waxut te bu fe nekkaa ba min yu passé daana génn dem ca kees ak saw ga yebal ma tëri ne ma bu ñuy julli suba nan fi tase waaye altine ba léegi de loolu amut ma it maa ngi tëdd ma sonnee ma jël basan gi sës ko ci bunt bi ngir bu yëngutoo ma yeewu waaye noo ngi nii ci ngoon ak talaata ba tey dégguma dara de Cheikh Moustapha daal di ne Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana àndal ak Serigne Makhtar Sylla mu taalal la photophore bi photophore yéen ñi koy dégg te xamu leen ko day mel ni fourne bu ndaw lu mel ni fukki sondeel mën a sax foofee këriñ lay tegu buñ taalee yëpp day leere ni courant moom la ñu duggee niit fekk ku tedd ki dem na àjjana teg kaamil beeg téere bi ca dënn ba mel ni dañ koo defar ba mu jekk lool wax dëgg yàlla dogal la mu dogal ci jëmmam ju tedd joojee Cheikh Moustapha dellu ginnaaw den Cheikh Mamadou Lamine Diop Dagana ak Cheikh Makhtar Sylla nañ woo Basiiru ngeen doog a egg doog a jege jëmm ja ba mën koo laal ñu wolu Cheikh Mamadou Basiiru ko rek Cheikh Moustapha da koo sàllawul mu ñëw ñu àndandoo nag Cheikh Moustapha doog a nangoo ànd ak moom ndax nit ak doomi baayam faaw yu demee noonu ngeen ànd tiimandoo ko xam ne yàlla dogal na li mu dogal noonu la amee woon ñi nga xam ne ñoo ko waajal mooy Serigne Mamadou Lamine Diop Dagana mooy Mamadou Tandixi Mouhamadou Tandaxiyu ab naar ab gànnaar la woon bu bari xam-xam daan ne fi sëriñ bi ak Cheikh Khary Dieng ji ñoo ko waajal ña ko yóbbu Touba juróom ñii la di nga ci dégg tur yi ñu tuddoon léegi Mamadou Lamine Diop Dagana Mouhamadou Tandaxiyu Serigne Khary Dieng Serigne Makhtar Sylla ak Cheikh Mamadou Bassir juróom ñii ñoo ko yóbbu Touba moom Serigne Touba jële ko njaareem yóbbu ko Touba ka nga xam ne moom la ñu yónni woon daaru mu dem waxi ko maam Thierno Ibra Faati mooy Serigne Abdoulaye Diop Léona ka nga xam ne moo doon dawal oto ba moom la ñuy wax Serigne Doudou Cissé moo doon dawal woto ba yóbbu Serigne Touba ka nga xam ne moomoon oto ba mooy Serigne Balla Coro ka nga xam ne moo jullee Serigne Touba mooy Serigne Mbacké Bousso waxtu wu ñu ko jullee mooy ginnaaw julleek fajar ca fajar ak àllarba ga la ñu jébbal Serigne Touba mu wuy ji àjjana boroomam kon mook yonent bi ñoo bokk bis bu ñu demee ñoo bokk bis bu ñu leen jébbale seen boroom ñu dem àjjana moom Xaadimu Rasuul xam naa laaj bi boo ko toppee dina gën a gudd lool Serigne Ibra waaye rek loolu nag jar na cee jàppab takk ndax damay bañ son bi gën a gudd wasalaamualeykum